ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار ربانا لله شكري في سار ربينا على ابتداء الذي اختار قربانا قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا دعوت برا رحيما لما كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا كون بكل في اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا ربيتني فلتهب العام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا ربيتني بعد إطعام وتروية عن يوم تربية إذ جئت صديانا مكنتني بعد ضيق سقت لي حللا موسعا بعدما قد قلت ريانا ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقت لليوم إيقانا وبرهانا اصرف قلوب النزارى يا خدير إله نصري ورني من قد أز أوانا بكونك الواحد الخار منفردا لقردانا على بشراي إدمانا نباتني أمس تنبيا راجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا يسرتني أمس اليوم توسعة بها ألازم ما ترداه إنسانا عويتني بعدما داخل فؤاد وزن فسرمدا ليرد جنا وإنسانا أسلمت وجهي إليك اليوم زاخدا لمن خدوت له كعبا وحسانا دامدادي خدا حاجي لخدمة من تبزير درر الأعداء ينسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا وجه صلاة بتسليم له أبدا
ولي بيانا وعني كف عصيانا حملتني ربي بالتكريم دون عنن في البر والبحر زد رزقا وتكلانا ملكني اليوم يا وهاب فوق رجاه والترون لي أعداء ومسلانا لجد برزق حلال طيب وقني على ستر الله إسرارا وإعلانا ñaan rek Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñëpp tàllal seen loxo برا رحيما مغيا وله أفوض أرجو نصولانا اذكر سكوني وسيلي هنا وخدا يا واسع مغنيا ما زال ديانا. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare bi gën a nii bi gën a màgg gën a sell gën a kawe gën a yiw di la siyaare yëpp ci sunu jëmm sunu ruu ak sunu xol di la jot li nuyu waa ci si jëpp ak seen siyaare gannaaw nuyu yëpp ak siyaare yi ñu ngi lay ñaanal barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom yàggal la fi yokk saw fan yokk si gi wér ba li nga sumb muy liggéey jumaa ji muy yegg ba dama ko ci jàmm ak salaam ba suma yeneen i liggéey yëpp yeggaat ba nga fekk yëpp barkeb Sëriñ Tuubaa gannaaw yooyu yëpp nag ñëw nañ tey ànd ak Cees gépp ndax ñi ñu àndal tey teew fii sa kanam tey jàkkaarloo ak sa jëmm ci tedd ji ku ci nekk teew na fi ab daayira wala fédération wala ab gox kon mu ne kon Cees gépp tey teew nañ tey fii ci sa kanam ñëw na ci loo xam ne nii dañoo dégg nga woote woon ko mu ñor la lool nga soññee ci tànn bi yëpp mooy liggéeyu jumaa ji ba benn laa yëbbal ci sa jëmm ji tedd ji si li mu saxee Mbàkke mi laa yëbbante woo laaj ndigal ci yow nga mën ko woote Cees li ma sëriñ mi neen am nga ci ndigal gannaaw bi ma jokkoo ci ak sëriñ Basiru Mbàkke mi tey ji yor sa kàddu mu soññee ma ci loolu nag ci lañ nekkoon nekk ci ba asi fii asi tey jii nii ci yëmbu xeebu lool yëmbu ñàkk solo xay sax bay desiru askay yéene waaye tàmbale rek la nag la ndax dañu tàmbale rek parce que buñ delloo nekkaat ci ñuy ñaan nag nga ñaanal ñu sa barke mag jël bi Sëriñ Tuubaa mu dimbali ñu kat nañu taw fii xeluñu ba li ñu yéene liggéeyee ñu liggéeyal ko ba mat sëkk ba nga am ko ni ñu ko bëggee waxuma la ñu ko bëggee ñooñu ni nga ko bëggee yow ndax suñu bëgg mu nga def sa bëgg suñu pas-pas mu def sa pas-pas suñu yéene mu nga def sa yéene ñu ñaan ñu liggéeyal la ci ni nga ko bëggee gannaaw loolu yëpp ñu ngi fettali suñu jaayante suñu diggante ak yow tekk na suñu ndigg laxasaayu fas yéene topp sa gannaaw liggéeyal la loolu nekk ñu nekk ca ànd ci ay yow ba faw Mbàkke jërëjëf. mu ne toorkal la. mu ne toorkal la neen dégg na kàddu yu baax. mu ne dégg nañ ko déggu xol. dégg nañ ko déggu pëseef. déggu yitte. dégg nañ ko bu baax. mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne loolu day waral rek ñu gën a yeesal suñu jaayante ñun tamit di gën a feddal suñu laxasaay fas yéene ko ànd ak yow mii incha allah neen mi ngi lay sant di la gërëm bismillah
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Basiiru Mbàkke mi wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu yëkkati kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu sëriñ bi. mu ne ñu ngi yëkkati kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. ndax suñu borom dafa waxoon ci alxuraan saxaabatu rasul mi leen. ndax suñu borom dafa waxoon ci. saxaabatu rasul ne leen. laa tarfahu aswaatuhum fawqa sawti nabi ولا تشهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يخضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم kon nag ndigal moom de suñ kilifa gu baax daa wax suñ Saaliw rek bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi mooy ab caabi kon dañuy jéem rek jottali sëñ bi kàddu yi nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ndax wuutu na xeebu nañ lool ci jéem a jottali kàddu yi bokki taalibe bi yii ci njiital Serigne Cheikh Touré moom Serigne Saaliw Touré sëriñ bi nee na dégg na kàddu yu baax ni mu la ko waxee ci làmmiñam dégg na ko ci xol te yëg na ko bu baax a baax itam kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal bu baax ndax moom li mu jàpp ci yow dafa da lay jiitu ndax diggam ak Sëriñ Saaliw Touré yàgg na Sëriñ Saaliw ak teeloon na amu bu yëg-yëg ci moom ca bu njëkk-njëkk nga xam ne ñoom waxuñ sa waxi juddu yàgg na ci daara ja yàlla def na itam man xam nga sama digg moom ginnaaw Sëriñ Saaliw ak ci jamono Sëriñ Saaliw sax ñëw na ma dem Dakar wala ma dëpp te jaaruma fa waaye maa ngi fàttaliku ci wax ji ma mujj wax bokk na ca la mujj wax tur sëñ bi wallaahi asim ñoo ma daana liggéey Sëriñ Tuubaa te yàgg na loolu 2010 la yaakaar mu jumut astafurlah 2010 loolu Sëriñ Cheikh Baara laaj bi yaakaar naa moom laa fa dajal am ko wàññi koon ci këram kon moom xam naa fi mu tegoon sëñ bi ak yëg-yëg bi mu amoon ci moom ak fi mu ko topp loolu laa waral itam sëriñ bi bët yooyu képp la leen di xool naka jekk amul benn bët bu mu leen di xool lu weesu seen bët waajur noonu la ko doon defee itam di ko ànd ak moom daana fa yónnee ci biiru mu ne ci tawat ji ñëwantu ko yërëm ko lool ngir xamum taxawaayam ba suñ doon def itam mu bàyyi ko fi keroog ba mu fi bàyyi ko itam fu ne ñu xalaat ne nañ ko fa denc ba mu la joxee ndigal moo war a téléphone ne la nee nañ ko indi Tuubaa fa saasa dañ ne waa sama bakkan laa ci teg li sëñ bi bëgg rek mooy am ndax man diglu ma kenn ko du sëñ bi rek lay diglu lu ma wax rek na ma ko wax ne laa koy ndax xam naa ci sama njaay nekk ba mu jàllee itam ci biir ay bis ga ba ñaan nga jàll la ma sëriñ bi wax ne ma Cheikh de moom li ci am solo moom bu melee na mu war a mel mat la mu war a mat mat la mu war a mat mel na xel xalaatul di jiital kenn di ko fa teg loolu la mu wax waaye teewul loolu lépp itam maa ngi doon toog di tiglu sëñ bi ba xam ndax ndax ñaari ndono da ci am li Alxuraan di wax fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat ak fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaab waaye dangaa doon Sëñ Saaliw ci deret Sëñ Saaliw Touré ci deret nekk ab taawam di xalifaam waaye itam dangaa yor yëfi Sëñ Tuubaa yëfi Sëñ Tuubaa yi mooy mboolem murit Sëñ Tuubaa yi ne Cees te yàlla def Cheikh Abdoul Ahad andi woon ko fa ci ndigalu Sëñ Saaliw waaye ci ndigalu Sëñ Buxaari ba yàlla def liggéey ba dem ba mat kon bu liggéey ba matee doonut loo xam ne lu ñu doonante la ndax mbirum Sëñ Tuubaa doxewut noonu ndax li Sëñ Tuubaa daa wax naan du ma def aadatu ibaadatu laa def moo tax néew bari na lool ci ñi njëkk a topp sëñ bi boo ko xoolee ku fi bàyyi ko ci kanamu sëñ bi ñenn ñi sëñ bi day tànn kenn ca mbooloo ma ne nañ ko topp wala mu ne nañ toppi keneen wala mu wax ne nañ ñëw ci moom moo tax ñu cëpp seexoon nañ lool waaye yu sëñ bàyyi ko sëñ bi yaa tasaare mbooloo xaal boobu la sëñ bi doon doxee sëñ bi nag natt na la xool na la bu baax ci ñaari bët yëpp ndax doon gi nga doon Sëñ Saaliw Touré moom coobare suñ borom la waaye nekk ci kanamu nit ñi nag dafa yombut sëñ bi nag natt na la ba xool la ci biir ak ci bit gis sa taxawaay gis sa posture
gis ne doxin wa sëñ Saliou Touré doon doxe da nga ko yokk waay wàññiwu ko posté fi matte na ko yëg gi matte na ko toppatoo gi taalibe yi matte na ko te lépp taalibe yi ko seere seen bopp loolaa waral itam nag sa jëf ji wane na ko ndax lii sëñ Saliou Touré boo ko dañ ko indi Thiès boobu Thiès tasaaroo woon na lool mu dajale ko waaye lu mu ko dajale bi nga dikkee gën nga ko dajale wat ndax addiye ji jàpp na ne te dafa jëkk jóge ñëw Touba toll nii loola nag kon wane na mbirum Sëñ Touba moom li mu wax ne bismillah yéen mu daal sama may waxtu ne lay yokku moo feeñ sa jëmu ji kon sëñ bi nee na mu ngi lay sant di gërëm di la ñaanal yan bii nga xam ne teg na ko ci sa loxo muy nga nekkal ko ci Thiès taxawul ko liggéey ba taxawul ko taalibe yi nekkal ko fa doon fa jëmam doon fa ay loxom doon fa ay tànkam nee na mi ngi seeral taalibe yëpp ne xam ne doy nga ko ci te mi ngi koy yeesal di la xamal ne bis nekk tey ak la ko jëkke fekk na mu jàppoon ko lu yàgg lépp lu aju Thiès ak la ko wër na fa sa waajur nekkoon jëlaat na ko teg ko ci loxo bëgg itam tey am yaakaar lool ak yaqin ci ne fa mu bëgg fa mu ko bëgg a yóbbu ak fa mu bëgg moom nga àggale ko fa dana ko weesu ndax yéen a ki ci am solo sa am xelam dal na ci yow kon mi ngi lay ñaanal bu baax tey dénk taalibe yëpp itam nag ñu fas yéene def yenn say def yenn laxasaayu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa rawatina liggéey bi mu somb ndax nii nga ko waxee rek lii tàmbali bu mag la waaye liggéey bi moom du ñuy gaaw a jeex ndax ni ko sëñ bi waxee woon rek buñ ko waroon def ruus dañ ko def ruus te loolu sëñ bi ko waxal boppam Cheikh Mamadou Farid nee na ba ko sëriñ bi mayee malaayika yi njëkk ñëw ci moom ne ko dañ la ko bëgg a def ruus kon demeen baat boobu la sëñ bi dellu si waat kon nag na ngeen xam ne liggéey bu rëy la te njabootu Sëñ Tuubaa gi ba ñu fi nekk bi di ko tàmbali booba kenn xalaatoon ne lu mën a nekk rek waaye lu ñor Sëñ Tuubaa ba tax mu woote ko dajale ko nga xam ne sëñ bi ñi ko xam ñëpp xam ne ne xaalis daw ko nangu ci loxoom daw ko denc itam bu ko def ci gaal bu ko def fenn dañ ko daa def ci ay booram lu ne waaye bi mu wootee liggéey bi nag ñor gi ko liggéey bi ñor ak xam ne liggéey bi xaalis bi mën a loree nit moo tax da koo sàmm ñu fonk ko lool ba di ko def ci ay jéefar di ko def ci gaal di ko denc ngir ñor gum ko ñor daal di tere nag ne bu ko jëfati dara loos sama jumaa ji foofee nag fara sëñ bi toll moo tax mbooleem liggéeyam fi liggéey ak yi mu àggale yëpp itam féete na ko ginnaaw liggéeyam bépp mu ngi ko jëme ci jumaa ji te la mu waxee ñëpp dégg nañ ko te ci lam ñoom la ko waxee nee na li koy liggéey bu noonu benn milliard lañ am te ne téeméeri milliard koy defit nañ xam ne suñu yitte jëpp nañ ko jëmee ba lépp àgg kon nag lii ab tàmbali ci biir liggéey boobu yàlla doon ay milliards da ngeen day yéen te fex day seen ngaroon te moom nii itam ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa yàlla na ko fi suñu borom bàyyi soole ko kattan bu baax ndax lu mu fi gën a yàgg rek lislaam gën a yëkkati ko lu mu fi gën a yàgg yoon wi gën a yëkkati ko lu mu fi gën a yàgg jàmm gën a yokk ndax suñu borom waxoon ci alxuraan wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum yastaghfiruun suñu borom def na ko jëmmam ji suñu borom def na jëmmam ji wala ci maahil xaw mi lu waay tiit ak loo jaaxle boo ko séenee rek njàq ji lépp tàggoo yow asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. mu ne jërëjëf Touré ñu ngi gën a feddali baax ñu ngi gën a feddali baax nee na jërëjëf ñu ngi ñaan itam bu doon tawfeex sëriñ bi suñu borom dimbali bañ daje tawfeex sëriñ bi jox ko mu ne juróom-benn fukki million la Mbàkke waaw mu ne waaw góor jërëjëf nee na jërëjëf ñaan rek Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré na ñëpp tàllal seen loxo mu toog bismillah na ñëpp tàllal seen loxo مقدار لي بلا مسير ولا العين الاسواء مقدرا بما خلات لي يكون أخاك وجه المكارم ودود كل أبدا ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi
Khidma Production, la scène du mouridisme.